l'arrivée du commandant des troupes, le commandant Marona, on dit, connu au armée. On dit commandant des troupes, commandant Marona, on dit, Bollara, faut que nous fenions, faut que nous fenions Bollara, pas que nous Bollara de Piou, on dit, voilà, c'est ça. C'est l'arrivée du commandant des troupes, il est en train de faire la revue des troupes comme son nom l'indique. C'est l'arrivée du commandant des troupes, il est en train de faire la revue de l'armée. Voilà Samba loolu la kon ñu ñoo ko di sant mbokk yi ngeen xam ne rek kooku di commandant bi troupe moo doon def revue bi ñu xool ko rek donc ngeen xam ne rek armée noonu la ñu bëri na ay protocole moom. Voilà, commandant de troupes waɗi en tout cas no mbi o ɗum joni en garani ko artani voilà commandant Marona mo waɗi joni no ɓiƴƴi donc mbokk yi ñoo gis rek commandant bi foofu moo yegg si biir bi ñëw mu revue mu def ci am ba pare léegi nag ñu continuer rek ci kanam tuuti rek ñu daal di leen fii di leen joxaat rek di xew fii ci rond-point bi boobu Kandé mais rek revue bi lañ donc ñu gis rek commandant bi kooku di Maroon moo doon jàll sànq rek ñu gis ko ci ndax bi ñu doon di def donc Samba ñu ne rek ñu ngi fii ci rond-point boobu Kandé ñu nekk fii nekk quartier bu Dalidem ñu képp koo xamante ne yaa ngi ñëw di woon fii ci voilà ñu xaaral di toog tuuti ñu joxale ñu nekk rek wax ne rek Samba Baldé Ibrahima Kandé Lassana Bala moo leen defal ci micro bi ñu nekk technique bi nag kooku di Djily Alpha ak kooku di Djibi ñoo nekkal ci technique bi donc ñu ne nit ñi rek mën ngeen seetaan déglu wala fii ci 88.5 FM wala ngeen déglu rek ci 97. l'arrivée du commandant de troupes ɗum noon musidɓe mo attani joni allez Abou de la gendarmerie nationale, gendarme Diatta, MDCF Diatta. Merci beaucoup, MDCF Diatta. Diakhaté, merci beaucoup, voilà. MDCF Diakhaté de la gendarmerie nationale.
tigi l'arrivée du commandant des troupes, c'est le commandant des troupes qui faisait la revue du Kandé. MD7 Abdoulaye. Voilà, merci beaucoup à Zinandjom. On a la liste ici du Kandé. Nous donnons un bataillon accompagné pour Kandé. Voilà, je suis dans Yaouri, armée au Artani, armée aussi Iran, police, douane, eaux et forêts, service d'hygiène, ASP, et conseil départemental, mairie, député, adjoint préfet. Voilà, merci beaucoup Samba. Comme nous ko waxee rek ñu jógee ci commandant du troupe ñu xam ne gendarmerie mu ngi fii ñu xam ne armée bi tamit mu ngi fii police mu ngi fii donc rek police frontière ñoom tamit mu ngi fii donc ñu wax rek douane moom tamit mu ngi fii eaux et forêts service d'hygiène ASP président du conseil départemental ak maire député préfet adjoint ak préfet ñu xam ne rek li si biir ñoo fi nekk. Voilà, l'arrivée du commandant de gendarmerie. Comme nous l'arrivée du commandant de la gendarmerie. Voilà. Nous avons assisté à l'arrivée du commandant de la gendarmerie ici à Médina Yoro Foulah, le commandant Nian. L'arrivée du commandant Nian, c'est le commandant de la gendarmerie. C'est l'accident vial. Repos. Présentez. Armes. Voilà, merci beaucoup. Reposez. Armes. Repos. Voilà, merci beaucoup. Nous les guitares nous assisté à l'arrivée du commandant de la douane bu Médina Yoro Foulah. Présentez. Armes. Reposez. Armes. Reposez. Voilà. Le commandant à vous, ici est un Diabolani Johnny, CID. Repos. Présentez. Armes. Portez. Armes. Ouvrez le ventre.
voilà ñoom li ñu ko doon waxee sànq rek ñu ngi ci décoration yi comme ni ma ko waxee ngeen xam ne Daouda Sarr mu nekk chef de quartier fële ci diwaanu Daouda Sarr mu nekk foofu noonu mu nekk benn éleveur bu mag ñoo xam ne tamit Idrissa Bari mu nekk fii ci Santhiaba commune bu Médina Yoro Foulah mu nekk agriculteur bu rëy donc tamit ñun Mansour Ndiaye mu nekk fële ci centre de santé bu Médina Yoro Foulah. Proposé Aru. Topo. Voilà mu nekk rek ci infirmière mo nekk Voilà, merci beaucoup Samba. Voilà, la gendarmerie nationale. Kambe Kedi Yeso. Voilà, dans ce qui est chaud. Abidon Folili comme radio poulet. Voilà. Voilà, bien après 100 euros ni c'est là. Voilà, Abidon tana ASP di kambe ko moni bawo. Kay de Mikedi. Kambe Mikedi. Voilà, inchallah. Voilà, on peut quand même bien inchallah. Thank you.